salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki diaspora rawatina yéen ñi safoo ak bàyyi xel seen télévision Sumo TV tey seen télévision Sumo TV ànd ak yéen di leen présenté seen émission artiste bi ci ruq bi artiste bi ci ruq bi nag tey ma ànd ak dem seeti tonton Demba nuyu nañ la di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa diaspora bi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal yàlla sama borom maman Gambienne maa ngi lay nuyu di la ñaanal ndax dalal bi nga ma dal tey macha allah dama ci am kontaante ndax macha allah ci télé bu rëy bi nga xam ni mooy Sumo TV nga xam ni wax tuuti jëf lu rëy muy nit ku baax kon maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp maa ngi nuyu samay xarit ak samay am di jàmm yëpp waaw maman di la ziara bu baax. di nuyu dëkk bi nga nekk mi Gambia maa ngi leen di nuyu nag waa Tëngéej nga xam ni fa laa dëkk surtout rawatina waa Dar Rahman maman Gambienne maa ngi lay nuyu di la ziara di la ziara bu baax a baax a baax a baax di la xamal ni daal man Demba si tey kontaan naa trop dalal di ma dalal tey. waaw kontaan naa trop yéen a ko déggandoo ba tey fàtte ma suma réew Gambia suma réew I love you so much ba tey tonton Demba si ñu lay laaj. ne la ndax aar bi yow yaay kan yaa ngi xam. waaw kii nag Demba si lañ koy wax ahlu làmb di ko woowee Demba Gile ma yaroo Ndakaaru màggee Ndakaaru ci fan diggante Grand Dakar Ñaar Tali ak Ben Tali man fa laa yaroo fa laa màggee. mama tabaar fa kala macha allah nag di départ fi nga xam ne fii nag man li ma départ ci ay way mooy ci ay kasak laa njëkkee mama ni nga ma gisee nii nag kasak rek laa mën nag macha allah ma départ ci ay kasak nekk xale bu ndaw ñu may woowee Assane Ndiaye mu ndaw ndax jamono yooyu nag xale laa te baat bi dafa neex macha allah ñu may woowee Assane Ndiaye mu ndaw foofu daal la ma aar bi duggee ma commencé nag ci kasak yi di way. foofu daal la ma nit ñi commencé ràññee maman Gambienne. foofu la ma nit ñi commencé ràññee mu nekk kase gi la njëkkee dégg ngeen ko mbokk yi ba tey tonton Demba nga bëgg la laaj aar bi nga nekk ñaata at nga ci def. tabaar fa kala macha allah at yi ma ci def nag bari na macha allah ndax maman Gambienne man presque bi ma woyee bi ma jógee nekk ci kase gi. ba ximaliku nag ba xàmmee ràññee ci laa jóg nag créer sama yëfi bopp di bindi samay woy ci laa woyee benn woy bu ñuy wax jàmbaar ca waar wa loolu liggéey di yàq moom di gémb leen ñaxareel borom maman loolu nag 76 laa ko woy 7 septembre 76 laa woyoon loolu ba 2016 muy 40 ans may sant yàlla sama borom bu baax a baax a baax di ñaanal woykat yi fi nekkoon te jiitu ma mel ni Abdoulaye Mbuub mel ni Mangoone Njaay mu mel ni sama xarit Badara Mbuub di leen ziara di leen ñaanal yàlla sama borom yàlla na yàlla xare leen àjjana bayk Seydina Mohamed mama daal foofu la ma nit ñi commencé ràññee lu ma woyee jàmbaar ca waaroo. yéen a ko déggandoo mbokk yi bi mu woyee jàmbaar ca waaroo si la tijjee ko maanaam li ngeen ko déggee. waaw ba tey tonton Demba si ñu lay laaj aar bi nga ne ñaata kaset nga génne nga ne bari na macha allah ñu lay laaj ñaata clip tamit nga def. waaw tabaar fa kala macha allah woyi ma génne moom xam nga ñun nag maman Gambienne ñun bi ñuy woy boobu rajo Sénégal rek moo fi nekk benn rajo moo fi nekk benn télévision moo fi nekk muy télévision nationale waaye nag la ma woy bari na. ma woyee jàmbaar ca waar wa loolu ñaari morceau la ma teg ci réewum Sénégal déglu leen réewum Sénégal déglu leen yow boo dee xaleel del teral mag ñi yërëm jigéen bur yàlla fay la teraan kooku loolu way naa ko way sama yaay nag ma baal sama yaay nag ma baaloo way ñu reel dafa tiis
doom du liggéey ba fa yaayam doom yërëmal sa yaay su ma jógee foofu ba ma fa jógee dama way mool yi ci géej mool yaa nga géej guddeeg bëccëg lanu boole di sàkku yokku tiki réew mi tera yow boo dee jigéen nga xëy dugi marché am fa jarañ mbaa coof war nga gërëm mool yee ngir tera bi ma jógee foofu ci laa woyee dimbali leen xale yi ñu bañ di taxawaalu xale yi mujj doon mag ëllëg ñu déséré Mama Gambian yaakaar naa ne man li ma woy Sénégal bu ma toogee fii ci télé bi nga xam ni mooy Somo TV kon yaakaar naa ne fii la ñuy fanaan ndax bu boobaa li nga ma war a wax yëpp doo ma ko wax et àdduna di dox nag jamono di dox àdduna di dox jamono di dox ba yàlla boole maa ku baax nag muy Cheikh Sarr mu baax mi di Cheikh Somo nga xam ni tey moom télé bu mag bii muy nit ku baax nga xam ni artistes yu bari ci moom la ñu jaaree Mama Gambian bu ma yàlla booleeg moom nag macha allah mu gis ma benn programme ne mooy nag yow Demba Sy yow mën nga way trop mais amoo ko la jàppale ma yaakaaroon ni sax Somo TV day wax nii rek man ma yow foog ma jàppale la macha allah ci la ma jàppale nag topp ma dimbali ma ànd ak jabaram ju baax jooju ñu koy wax Kia Somo ànd ak buuba waaw sama doom yu baax yooyu waaw mu defal ma clip nag ci laa defee clip bu jàmbaar ca war wax xam nga 76 ba 2016 40 ans la ma tase Cheikh Somo mu jël jàmbaar ca waar wa defal ma ko vidéo macha allah at mi bépp kontaan ci vidéo bi Mama Gambian ba tey macha allah yéen a ko déggandoo noonu tonton Demba mu ne Somo TV moo ko jàppale kon suñuy jàmbaar ju mag jooju noonu bu baax waaw ba tey tonton Demba ñu lay laaj ci aar bi nga ne li nga génnee ci kaset bari na macha allah dëgg la clip yi tamit yi nga génnee macha allah bari na waaye tonton Demba ñun dañ ciy dégg si comme ci aar bi lu nekk daal dañ ciy dégg ndax liñ ci dee dégg noonu am na wala amut non loolu am na nag mais nag am na ci ay wekkat yoo xam ni dañoo war a am fulla ak fayda ak personnalité seen bopp ndax Mama liggéey boo gis rek foog nga am ci fulla am ci fayda ak personnalité gu mat sëkk waaye nag ñun waykat yi lu ne la ñuy waxal xam nga Mama bu njëkk ba boo duggee ci musique xam nga rek paa boo ci duggee dañ naan kii yàqu na parce que mu ngi dugg ci musique bi waaw lu tax ngeen di bàyyi seen doom yi di dugg ci musique man bi ma commencé woy nii sama papa presque alimul alxuraan la ñu naan ko Demba Sy mi lu tax nga bàyyi ko mu dugg ci musique ndax musique boo ci duggee da ngay nekk di naan di tux li ngay def mais yaakaar naa ne Mama Gambian tey jii yaakaar naa ne musique bi fi mu ne nii am na doole tabaarkalla macha allah nag Youssou bu mu nee tëll nag génn nag bu ñu waxantee dëgg rek nag Mama te yàlla tax waxuma Youssou pour lu ko neex waxuma ko pour di ko raay mbelle nii mais macha allah tey waykat bu fa am fulla ak fayda ak personnalité war ngaa gërëm Youssou Ndour bu baax a baax a baax ndax ba mu ñëwee nag dafa ñëw nag def ko liggéey macha allah àddina bépp di roy ci moom muy ndaanaan boo xam ne bii nag wax dëgg yàlla man Demba Sy dama koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax Mama Gambian tey musique bi am na doole lool lool macha allah. musique bi am na doole macha allah yéen a ko déggandoo ba tey ñu ngi nii si Somo TV waa tonton Demba ñu lay laaj ne la li nga ñu tontu dégg nañ ko di la laaj ba tey si aar bi nga nekk nii ndax mës nga am lu la ci neex lool. waaw mës naa ci am lu ma neex nag xam nga loolu nag Mama mënul ñàkk métier boo gis ci àdduna léeg-léeg di nga dem ba mu yàgg nga am ci lu la neex nga dem ba mu yàgg gis ci loo xam ne lii loo metti la àdduna demee noonu musique a mel noonu mais nag da nga koy muñ te yàlla tax loolu Mama mënul ñàkk ci nit loolu mënul ñàkk ci liggéey macha allah. macha allah mënul ñàkk si liggéey yéen a ko déggandoo ba tey tonton Demba ñu lay laaj ci aar bi nga nekk lan nga ci am loo xamante ni moo la ci gën a neex tamit. waaw li ma ci gën a neex mooy yàlla ak ma ci suturaal
xëy na awma ci lu ne gàññ waaye waxoon naa la ko sànq Mama Gambie nee naa la wér bu la ko yàlla mayee may ko sa njaboot damaa wax ni wér mooy première buntu wërsëg Mama Gambie wér bu la ko yàlla mayee di seelatu la dara yàlla may na ma wér maa ngi ak sama baat macha allah dara weesuwul wax dëgg yàlla yàlla ngi ma ci suturaal comme ni ma la waxee woon sànq sant yàlla maa ngi ak sama kër macha allah maa ngi ciy sant yàlla bu baax maa ngi ak sama soxna maa ngi ak sama njaboot waaw ci laa way yi may def nii ci laa am kër ci laa takk sama jabar ci laa ngénte samay doom macha allah aw ma ci lu ne gàññ waaye nag maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax nag Mama Gambie. waaw tonton Demba kon tegal foofu sa loxo ñi dem seet régi Somo lum ñu indil tey. jambar jawar wo loo liggéey di yaa ko moom di jëmbe ñaxareerul borome jambar jawar wo loo liggéey di yaa ko moom ñaxareerul borome waay ñaxateed ko mu ñeba am lu baax teelel yaay yaaya daan hina mbeylu baax la ñaxareerul borome lay lay la la muñ jamaanu boo muñee ba am lu baax tëralal yaay ak baay ngir ñoo daan liggéeyoo cotol ya doom cotol ya ngir diwul teranga karna nange doom réew mi dara la ko ci doomi réew mi muy njariñu jigéen ñi ak chauffeur yi ak artisan yi ak béykat yi am lu muub koo taxal teraanga mama muubee ngeen jaata ñang tawloo ci Abdu muub waaye Aliou ñang moo jur jaata ñang Abdu ji mu muuboo may tamaam baabu mu may tamaam koo taxal teraanga xam na sa ngor yi yaay wan gore Abdu muub jaaraama kay bay leen jëf ya bay leen réew mu bëggee naa
andi ndox yow ca tool ya fay leen seen teraanga xale yaa ngi naan naka waar wi yi xale ñu ngi naan ñu dur waar wi fii la cosaanoo jërë ngeen jëf waa Rési clip bi neex na lal macha allah ay maa leen dof yéen daal waa Rési fii laa leen def waaw tonton Demba gis nañ clip bi nice na macha allah waa clip bi foo ko tourné. waaw tabaarkalla macha allah maman clip bi nag waa ju baax di ma jàppale di ma dimbali ñu koy wax Cheikh Somo moom tourné clip bi moo def vidéo bu nice boobu nga gis nga doon nit ñi doon seetaan sànq. loolu Somo TV moo ko def Mama Gambienne. Mama Gambienne Somo TV moo ko def déggoo leen ma de waa tonton Demba clip bi man daal ni ma ko gisee neex na ma torop man laay wax parce que rafet na dafa naturel. dëgg la bu bëgg a xam ndax clip bi foo ko tourné. waaw clip bi nag Cheikh Somo la àndal mu baax mi ñu dem Kër Ma Ndongo ñu demee Kër Ma Ndongo fa lañ ko tourné. mais Kër Ma Ndongo nag dafa sori ndax da ngay dem ba Kaolack mama dem ba Kër Ma Jabel soog a dugg Ndéem ak Kër Ma Ndongo macha allah te loolu seex ci diggu nawet la ko def booba mu ngi ci diggu nawet daaw Cheikh Somo la àndal mu baax mi macha allah mu jàppale ma mook jabaram ju baax jooju ñu koy wax Kiya Somo ak buuba sa xarit waaw macha allah. ñoom ñoo tourné affaire bi Cheikh maa ngi koy gërëm di ko sant Cheikh moo tourné clip bi macha allah. Cheikh moo tourné clip bi yéen a ko déggandoo waaw Cheikh daal maa la loo fiir waaw tonton Demba ko tey ma lay laaj ne la clip bi ndax def nga ci xaalis parce que rafet na de. waaw macha allah gis nga image bi ni mu rafetee xam nga Somo TV nee naa la wax tuuti jëf lu rëy mooy Cheikh Somo romb ko wóoru image bi rafet na xoolal àll bi ni mu mel macha allah te loolu yëpp xalaatam la def naa ci xaalis tuuti waaye li ma ci def bariwul parce que Somo TV moo ma jàppale man li ma ci waroon def yëpp Somo TV moo ko ci def moo ma jàppale macha allah ci ay matériel am ak bëgg ma jàppale bëgg ma dimbali bëgg dimbali Demba si ñëpp gisaat Demba si macha allah nag mu def ci yéeneem ak xolam wax dëgg yàlla mama bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax Cheikh moom macha allah li ma def ci clip bi xaalis bariwul genn wàll gi yëpp moom moo ko def moo yore ay matériel am dugal ma ci oto dugg ci àll bi macha allah ànd ak jabaram ànd ak buuba defar ba mu nice macha allah ba mu ko génnee Sénégal gépp a kontaan. defar ba mu nice yéen a ko déggandoo tonton Demba si lalax gërëm na Somo lool Somo nee naa la I love you so much. waaw ba tey tonton Demba yow tamit tonton Demba nga foog ne tamit loolu tamit neex parce que defe naa clip bi da nga ci waroon def xaalis bu bëree bëri ay millions sax laa bëgg a wax. dëgg la waaw vidéo moom ku ko xam ni xaalis bu bëri nga ci war a def mais Cheikh Somo nit ku baax la macha allah man damay ñaan yàlla rek sama borom maa ngi xool Mama Gambienne Cheikh Somo nan laa koy fayee
parce que mënuma ko fay te dafa am nag lu am jàmbaar ca waaro wa Cheikh Samo génne na ko waaye yaakaar naa ne am na leneen loo xam ne lii mu ngi ñëw muy Gile Mamour Ndiaye tabaar fa kala macha allah maa ngi ciy liggéey ak Cheikh et incha allahu taala du ñàkk Cheikh ñamal leen ci tuuti ci kattanu yàlla incha allahu taala maman. yéen a ko déggandoo ba tey incha allah Samo mu ngi waajal leneen ak leneen kon tonton Demba Samo daal mu ngi noonu tamit waaw tonton Demba clip bi moom macha allah. waaye comme que yaa ngi waajal yeneen ndax doo ñu mosal ci yeneen yi ngay waajal. waaw am na ci loo xam ne lii yonent bi maa ngi koo waaja def ak Cheikh waaye incha allahu taala xam nga comme que waykat yi dañoo gaaw maman Gambeen dinaa la ci ñamal tuuti rek waaye waykat yi fi mu nekk nii xam nga ñun ay mag la ñun dañ doon bind te xale yi duñu bind loolu nag boo ma ko ñaanee wax dëgg yàlla macha allah dinaa la ko may. yàlla ma xiir ba ma way tey ku gën ci dunya kooku yàlla sopp ba prier ko ngan gu mag te yaa buur yàlla may ma am yàlla bu rëy te way wi te may ma xol bu laab ma soobo ci biir njariñ yi defal ñu yoolu niir yu ko daan yiir bu naaj wa tàngaan ubbil ñi muñ gure yi gu mu lamboo baraw ci soo daan Muhammad la turwa may sang mursal yeneen yi fi woon téere bu mag bi géej gi dex yi ñooy yi fi woon moo mag moo maandu moo xam yàlla mooy ramub jaam loolu mama dama koy dagg rek comme que nee nga naa la ci masal il faut mu masal la ci loolu taalifu yonent bu bees la incha allahu taala maak Cheikh Samo ci kanam tuuti dinañ ñëw incha allah. macha allah tonton Demba li ñu may ci yonent bi neex na lool. macha allah neex na lool macha allah. kon daal Samo daal la ngi lay jàppale gis nañ loolu Samo daal nee naa la I love you so much. waaw tonton Demba ba tey ñu lay laaj ne la aar bi dëgg la li nga ci wax lépp dëgg nañ ko waaye looy digal ñuy nekk ci aar bi loolu leen di digal. waaw li ma leen di njëkk a digal mooy aar musique dafa doy waar tabaarkalla macha allah mama nag tey nag laaj nga ma loo xam ne lii lu ma ñor la waaye nag ñu bari dañuy yaakaar ni sangara wala tux day yàq baat am na loo xam ne li nag tey dinaa ko wax maman Gambienne boo nekkee musicien da nga yar sa bopp régler sa bopp musique lu doy waar la buggul ngay jaxasoog jigéen ñi di mooy yenn mooy yi baaxul loolu baaxul musiciens yu bari loolu moo leen di tardeel surtout sama doom yi nga xam ne ñu ngi ci showbiz bi ma leen di ñaan nañu moytu bu baax a baax a baax a baax nañu régler seen bopp ndax succès dafa doy waar boo amee tur tabaarkalla macha allah jigéen ñi topp la macha allah ngay def naka si dul noonu te loolu nag luy freiné musique luy freiné waykat loolu ci la bokk nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax loolu laay digal sama doom yi. nañ ko moytu bu baax a baax a baax loolu laay digal sama doom yi yéen a ko déggandoo ba tey ba tey tonton Demba ñu lay laaj. li nga ñu digal li nga digal sa doom yi macha allah dégg nañ ko. di la laaj ba tey tonton Demba léegi yow yaa ngi préparé yeneen wala. waaye loolu mooy géej loolu kay mooy géej gi am na ndox ndax maak Cheikh Samo rek tabaarakalla macha allah dara du jeex xam nga man li ma doon woy rajo Sénégal rek su ma neexoon tey man moom laay génnewaat te incha allahu taala loolu laay génnewaat li ma doon woy rajo Sénégal mool yaa ngi géej dimbaleel xale yi ñu bañ di taxawaalu jigéenu Sénégal am ngeen jaloore ci réew mi man lu ma war a woy bari na incha allah mais maa ngi ci Cheikh mooy sama lépp moo may produire moo may defal lépp nit ku baax la yaakaar naa ne Sénégal nañu xaar mais am na yeneen ak yeneen yoo xam ni incha allahu taala ñu ngi ñëw maa ngi préparé maak Cheikh moom du yomb.
maman Gambienne. maag Cheikh di yomb yéen a ko déggandoo waaw tonton Demba dégg nañ la bu baax a baax xam nañ ne yaa ngi fa waaye ñuy xool naka ngay tàggoo askan wi ak loolee ni baaxee. waaw maman Gambienne am na lu ma la naroon fàttali ci clip bu jàmbaar ca waaroo parce que sànq yaa ngi may laaj sànq ne ma lan nga doon lu tax nga jooy ci clip bi. waaw. li tax ma jooy maman dama toog xam nga 76 ba 2016 muy 40 ans nga soog a woyaat jàmbaar ca waaroo ma dem kër ma ndongo ak ndéem taw bi di taw sama kaw boo xoolee boo seetaanee clip bi ba ma téenee ne sant yàlla buur la ci laa jooyee may xalaat ñoom Mangone ñoom Njaga Mbay ñoom Laay Mbuub ñoom Alaaji Njuga Jeng ñoom Badara Mbuub Fa Mbay Issa Diop ñoom Jabu Sekk te man defaluma yàlla loo xam ne lii mu di ma fi bàyyi ba heure bi ma teen nag xool loolu lépp laa calculé sant yàlla bu baax a baax a baax ba ma téenee ba may jooy teyuma ko macha allah loolu moo tax ma looloo tax ma jooy maman Gambienne. macha allah looloo tax ma jooy dégg ngeen ko tonton Demba si Kolfa waa tonton Demba si ñu bëgg nga tàggatoo ak askan bi loolee ni tàggoo. waaw xanaa di leen gërëm rek di leen sant di gërëm waa Sénégal di gërëm Somo TV télé bu mag bi tey nag maman li ma waxoon ci commencement ba rek laa lay wax xam nga yow ñàkk jàkkaarloo yow wóorul macha allah tabaar fa kàlla macha allah wax baaxul ñu lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla defal la jàmm ndax nee naa la maman Gambienne yow yaa njëkk a am sens toog ci télé Somo TV Demba si toog ñu jàkkaarloo maag yow loolu nag mbir yàlla la du man dara du hasard may nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa diaspora bi di nuyu nag sama xarit Cheikh Somo mi nga xam ni nee naa la wax tuuti jëf lu rëy romb ko wóorul may gërëm sama jabar di sama doom di sama xarit di Kia Somo muy nit ku baax waaye fàttewuma ñoom caat waaw ak ñoom Ngone di leen ziara di leen ñaanal yàlla sama borom di nuyu waa groupe Somo TV yëpp di nuyu tamit waa troupe xalaat maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla sama borom maman Gambienne yàlla dafa leen jàmm zaahir ak baatin. yéen a ko déggandoo di leen ñaanal yàlla dafa leen zaahir ak baatin suñu kër ba tey ñu fa de génnaguñu man daal suma caméraman boobu noonu nee naa la maa la loo piir ba mu neex nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp surtout nag suma caméraman yooyu nga xam ne ñoo ne rési ak ñi ne suma gannaaw ñëpp nag tamit Kia I love you so much nee naa la maa la nopp piir kay nuyu may bu xolal maa ngi nii tamit nuyu ñëpp nuyu suma yaay suma papa bàyyiwuma kenn nuyu suma chéri koko boobu noonu ala I love you so much yow xam nga loolu cam suma doom nuyu naa suma doom yëpp bàyyiwuma leen yéen ñëpp loof naa leen nuyu Gambia suma réew man nee naa leen yéen laa am barki yonent bi yéen laay tiitaroo yéen laay sagoo I love you my Gambia I love you all I love you so much waaw fàtte ma suma teelu yaa gis ngeen nii la ma def yaa daal maa la bàyyi ak yàlla tamit bàyyi fàtte ma chéri koko nday yaa def jaar nii ci bopp bi tamit chéri koko I love you so much